jërë ngeen jëf mbokk ñu dox fi ci Info 7 kon dañuy daal di ñëw ak yéen rek coow la xew ca Dakar dem dikk ba tax na waa Dakar dem dikk tey duñu dem duñu dikk li xew nag ci mboolem direction yu bari ci réew mi moo fa xew muy directeur ba moo def ay recrues yu bari dugal leen ci biir kër ga ñu gis ne lii de bu yàggee kër ga moom dootul demati dootul dikk ndax daañu am problème bu mat sëkk te stabilité la fa indi salaire ya dina mën a am jafe-jafe leneen nag leneen mën na am jafe-jafe xam ngeen ne nag gis ngeen ko fu mu lay Sonacos ak RTS ak yu bari yokki salaire ak recruter ñu bari ñoo xam ne si daal da nga leen indi dugal leen ci biir kër gi muy ñu bees loolu nag tax na ba ñoom ñu ne loolu ñu fay liggéey ne lii day daaneel seen kër gi te loolu xam ngeen ne sax tax na ba nguur gu bees yi moom li mu diggee woon sax di appel à la candidature yëpp mu dakkal ko pour mën a gaaw a jëlee ñi nga xam ne ñoo nekk ci direction yooyu parce que ñu bari daal dañoo jàpp ne la fa xew ak sabotage la ndax bi nguur gi daanoo daal loolu la ñu nemmeeku muy kenn ku ne daal yaa ngay wut say mbokk wala say jegeñaale di leen dugal ci kër ga njëkk ngay dem kon daal loolu lañ fa nemmeeku li ñu nemmeeku ci direction yu bari loolu lañ nemmeeku Dakar dem dikk ña fay liggéeyee nag ñoom ñoo ne lii muy syndicaliste yi ak yu mel noonu ñoo ne lii ñoom duñ ko nangu ndaxte lii day daaneel kër ga loolu moo tax jamono ji day ji ñi daal di def benn grève bu mag ba Dakar dem dikk du dem du dikk kon daal loolu moo leen metti ndax nee nañ nag ñëpp ñu fa dugaloon nañ leen génneewaat loolu daal la ñuy laaj